foofu ñu suul Sëriñ Babacar Sy suñu benn mbokku libanais bu ñu wax Hassan Taha moo ko moomoon. benn jigéen bu sell ñu di ko wax yaay ndox mbaay ni ma Hassan Taha bii daal am na cër ci yàlla. ma ni ko lu tax mu ni ma dama gént gis fas bu weex tàll ñu takk ko ci diggu ëttam. ma laaj fas wi ku ko moom ñu ni ma Jibril alayhi salaam moo ci wàcc. ma xam ne Hassan Taha borom cër la. bi mu gént jamono yu néew Hassan Taha dogu ci dellu Liban ni kër ga yéenewu ko ku dul Sëriñ Babacar jox ko ko. ndeke foofu lañ ko nar a suul. pour wax na ni yàlla dogu fi te lu muy def wane màndarga ya